asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag ñu indil leen gént sol mbaxanam buur arab tudde ko attaaj français di ko woowe couronne. Jigéen ñaare bu fekkee amul borom kër bu génte ñu solal ko mbaxanam buur wala mu sol ko loolu dana tekki borom kër gu muy am koo xam ne borom daraja lay doon wala muy borom alal. Ñaare it bu fekkee jigéen joo xam ne dafa ëmb gént ñu solal ko mbaxanam buur loolu mën naa misaale doom ju góor ju muy am goo xam ne borom barke lay nara doon. Ba tey koo xam ne dafa nekk ci biir kaso bi maanaam koo xam ne dañ koo tëj kaso su génte ñu solal ko mbaxanam buur loolu dana tekk ak génn kasoom goo xam ne fa lay jaare ubbiku maanaam dana tekk ñu génn ko ba noppi mu jaare fa ay mbiram yëkkatiku comme yonent yàlla Yusuf alayhi salaam. waa mbaxanam buur nag boo xam ne or la moom ñaare dana tekki loo ñàkk wala naqar wooy am. waaw bi nga xam ne or la moom moo ciy sikk yeneen yee ko gën moo ko gën. dafa am commencé ñëw laaj Ibnu Sirir na ko dama gént sol mbaxanam buur moo xam ne or la mu ne ko yow lay da nga gumba te toogaatut ab diir ay bëtam sëgg moo tax or moom ñaara di gën a bari ci gént ak luñ ci laal rek mën naa indi naqar ci moom. ba tey koo xam ne day xëccoo lu mel ni ak fal wala palaas moo xam lu mën a doon wala ngóor bu génte ñu solal ko mbaxanam buur loolu lu muy jot la pal gu muy jot la ak yokk la it ci liggéeyam. koo xam ne it ba tey danga gént ñu solal la ko loolu ak yokkute gooy am la ak beneen poste bu ñu yéegal kon nga xam ni moom itamit waxtu woo géntee sol mbaxanam buur ñu dindi ko ci yow loolu bu doon président la dañ koy wàcce ak folliku la ci moom. bu dee borom palaas it gént sol mbaxanam buur ñu summi ko ak folliku la ci moom ba tey ak ñàkk la. ñu summi sa mbaxanam buur loolu it mën naa tekki sa kilifa gu fi bàyyi ko dana tekki kilifa gu fi bàyyi ko. kon mbokk yi di ab tënk la rek ci sol ñi tudde couronne wala taaj di mbaxanam buur am na waxtu ko géntete di nga xam gént gi fan la jëm. ba tey bu fekkee danga ko gis sa kër mbaxanam buur yu bari yu ñu rangale loolu it mën naa tekki ay kilifa yu mag yu fay daje mën naa tekki ay kilifa yu bare ay kilifa yu am daraja yoo xam ne ak daje lay tekki foofa. ba tey bu fekkee danga gént gis sa mbaxanam buur muy lakk loolu dana tekki coow dana tekki it kilifa gu fi bàyyi ko dana tekki it fitna. kon mbokk yi li ab tënk la ci woon nag ngeen wéy da abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.